أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq bu baax di baal àq ñëpp di ñaan yàlla subhanahu wa taala suñu kàddu yi ñuy yëkki fekk ñëpp ci jàmm di jiital ci nuyoo bi imam ratib Mouhamad Ndoye di imam ratibu grande mosquée bi ñu toog di nuyu xalif généraux yi nekk ci dëkk bi yëpp di beral nuyoo nag suñu xalif général Mouhamadul Amin Laay di ko ñaanal yàlla sàmm ko aar ko di nuyu imam Samba Khoudia Ndiaye topp ci imam ratib Mouhamad Ndoye di nuyu imam Mouhamad Ngati Diouf di président des associations des imams et oulémas bu Yoff di nuyu ki nga xam ne mooy imam Moustapha Samb imam ratib masjidu Mbengeen nekk imam ratib it ci grande mosquée bi nga xam ne mooy bu Yoff bi di am mbégte lool di jàkkaarloo waa Yoff fas yéene waxtaane nag li nga xam ne mooy liggéey jumaa ji ñu sumb muy le 9 à partir 15h ñu am cérémonie ci pencum Yoff tey nag ñu ne dañuy def plateau spécial boo xam ne anniversaire u conférence u daaw bi la muy le 1er mai muy fête du travail yàlla dogal daaw wax fa dëgg amoon nañ ci réussite di sant yàlla bu baax di suñu xel tamit di dem ci mag ñi nga xam ne ñoo sosoon barab bii sanc ko tey ñu wuute ñi nga xam ne ñoo ko sosoon tey ñu xaw a tawat ñu ngi leen di seet ñoom ñëpp di ci nuyu rek koo xam ne Baye Amari di ko nuyu Baye Amari Ndoye di ko nuyu bu baax mu ngi këram dafa xaw a jagadi di ko ziyaara bu baax a baax di ñaan yàlla dool di ko dëgëral di nuyu Haji Iliman Nia di président commission scientifique bi nga xam ne mooy bu grande mosquée bi yàlla dogal moom moo ko jiite di suñu mag di ñu tette di ñu orienté ci li nga xam ne moom lañ nekk topp seeni tànk sama càmmeñ ñu ngi nuyu ñi nga xam ne mooy suñu jigéen ñu baax ñi fa tabarakallah soxna Kumba Dieng di madame Ndiir ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara di ko dalal bu baax di nuyu it ki nga xam ne mooy madame Samb di Fama Adja Fama ñoom ñu jiite li nga xam ne mooy kalabaas yi nekk biir Yoff di ko ziyaara bu baax a baax kon dañuy bàyyi imam ratib imam Moustapha Samb mu nuyoox waa Yoff nuyoox waa àddina bu ñu paree incha allah ñu jublu ci liggéey bi imam ñu ngi lay nuyu di la ziyaara xam nañu àjjuma ji xat na lool waaye dagg nga ci sa jot fa dëgg def sacrifice bu rëy teel fi ñëw vraiment ñu ngi lay ñaanal yàlla sàmm la yàlla aar la yàlla dëgëral la dool li wéral cër yi ndax keno nga ci keno l'islam bi ci Yoff ñu ngi lay dalal di la bàyyi waa Yoff incha allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلقنا من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء وجعلنا شعوبا وقبائل لنتعارف والصلاة والسلام على أكرم الخلق وأتقاهم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الذي هو أروع مثل في التضامن والتعاون والتآزر وعلى آله وأصحابه أجمعين mbokk yi ñuy déglu yépp ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a sell di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi ñaan yàlla mu nangul nu sunu jotaayu tey bi jéggal nu sunuy bàkkaar yal na yàlla saafara sunuy jàngoro fajal nu sunuy aajo amiin yaa rab yal na yàlla yërëm mooy dawi jullit yi yal na yàlla boole sunuy xol ñu ànd nekk benn ñuy jiital ci nuyoo bi comme ni ko Cheikh Muxtaaru waxee al imam ratib imam Mouhamed Ndoye ak ñi topp ci gannaawam di ko jàppale ñépp te bu ñu ko nuyoo nuyu nañ waa Yoff yépp ndax wa atul buyuta min abwaabiha ñu ngi nuyu sunu mbokk yi nga xamee ne tey ñoom la ñu bokkal plateau bi
muy al imam Iliman ña di ko ñaanal yàlla moom mi nga xamee ne liggéey bi ñu nekk nii tey moom moo koy nose lépp lu aju ci wàllu xam-xam wàllu culture rek jëm ci wàllu diina fii ci Yoff daanaka moo ñu koy taxawal yàlla na ko yàlla jàppale waaye itam di nuyu sunu rakka a Cheikh Mokhtar Diallo moom itam wax dëgg yàlla yàlla na yàlla dëgëral taxawaayam pour bañ a guddal ñu ngi nuyu sunu soxna yu baax yile madame Samb ak madame Ndiir yàlla na yàlla fayal nu leen waaye ñi nga xamante ni itam fa sunu kàddu yegg wala sunu jëmm yi rek ci ñoom la ko yàlla jaarale muy sunu caméraman yi yàlla na yàlla fayal nu leen macha allah ñu fas yéene nag ànd ak yéen tey comme ni ko mbokk mi waxee waxtaanee sunu mbiri bopp kon ma bàyyi leen ba ci kanam incha allah macha allah imam jërëjëf fa tabarakallah kon dañuy jox président commission scientifique Haji Iliman moom tamit mu nuyu waa Yoff bismillah Haji Iliman alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala alladi istafa sayyidina wa mawlana wa nabiyina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam li ñuy jëkk a def mooy ñu ngi sant yàlla mi nga xamee ne jataay bi bu amee ci coobareem la moo ñu may tal moo ñu may fekke waaye moo ñu may ñu dem ba man ko jëmmal nii toog di julli ci yonantam bu tedd bi di sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam di gàttal suñu wax rek ci ñaar ñi nga xamee ñoo ñu jiitu ci kàddu muy imam Mokhtar Diallo di ko sant bu baax ci turu commission bi ndax taxawaayam bu mucc ayib te rafet ay commission yu duggante lañu moom mu bokk ci organisation waaye def ci liggéey boo xamee comme dama ne ko édition bi ren sa bos la waaye di sant di gërëm tamit sëñ Com moom mi nga xamee moo yor commission communication macha allah moom boobook léegi tamit defe naa ne comité de pilotage bi ñun ñëpp ci ànd di ci liggéey di ko sant bu baax di ko gërëm di nuyu imam ratib comme ni ngeen ko waxee yéen ñëpp muy jëmm joo xamee boo ko nuyoo rek nuyu nga dëkk bi yëpp comme ni ko imam Moustapha waxee waaye di nuyu commission jumaa ji ca bopp ba maam Alassane nekk ca di wuutu ki nga xamee mooy imam Mohamed Ngati Diouf ak ñi ci nekk ñëpp di liggéeyandoo ak ñoom ñu ngi leen di sant ak confiance bi nga xamee moom la ñu renouveler waat ci ñun ñu ngi leen di sant di leen gërëm di nuyu ñi nga xamee ñoom la ñu jàkkaar lool nga xam ne tey wax fa dëgg yàlla bu ñu ñëwul woon ci jataay bi rek ak lu émission yi am solo dafay manqué ndax jigéen moom dafa am basma dafa am empreinte boo xamee ne bu duggee ci mbir rek yàlla dana ko barkeel kon ñu ngi leen di sant bu baax ñoom ñëpp di Adja Kumba di suñu rakk Fama Mbeng waaye di nuyu waa télé yi nga xamee ñoo fi nekk ñoom ñëpp gàcc ngalaama maam alaaji ci taxawaay bi waaye Mohamed Samb moom it wax fa dëgg yàlla ak ñi ñu àndal ñëpp ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm ñu bañ a guddal di sant ñëpp di ñaan yàlla mu defal ñu tawfiq defal ñu taysir di nuyu tamit ñi nga xamee ne macha allah ñoo nekk ci comité de pilotage bi te di ñu topp fi ñu toll nii mooy ñi nga xamee ñoo taxawee waxtaan bi defoon ka daaw commission bi tamit waxaat ne tamit dañ leen di jëlaat muy imam Assane Seck di docteur Omar Ngale Diène waaye di DRH Moussa Sène ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant encore une fois di leen gërëmaat asalaamaaleykum. macha allah Haji Iliman ñu ngi lay jaajëfal di la dalal yow it bu baax a baax kon ñu jox rek madame Samb moom tamit mu nuyoo incha allah. bismillahi rahmaani rahim auzu billahi mina seytaani rajim wala xawla wala quwwata illa billahi alil azim maa ngi nuyu waa plateau bi nii mat bokkal plateau bi nii ñëpp ndax lii dama si beeg daal bokkaax ñoom ñii di nuyu oustaz maa ngi lay ziar bu baax monsieur Samb di nuyu sama càmmañ maa ngi lay nuyu Muxtaar maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu sama magi bopp Elimane Niang Elimane maa ngi lay ziar bu baax di la jox
Yoff. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu ñëpp Imam Makhtar di la jaajëfal bu baax di kontaan ci wax dëgg yàlla daje bii ngeen ñu boole parce que dañuy wax ni sax du suñu mérite ndaxte bu ñu tasee ku mel ni Imam Moustapha ak Imam Ilimane ñu nekk suñu ay kilifa te ñu yaroo ci këru diine muy ci keppaaru Imam Assane Dir dañuy wax ni mérité wuñ sax di bokk ak ñoom jataay mais peut-être àdduna moo doxee noonu ak thème bi nga xam ne tey moo ñu dajale bi ginnaaw loolu nag maa ngi jël sama nuyoo di ko teg ci seen loxo ñu joxal ñu ko population Yoff yëpp waaye tamit tooge fi ci kàddu bàjjenu gox yi di remercier di nuyu tamit bi bàjjen yi nga xamante ni ñoom laa bokkal commune Yoff ak district bi yëpp waarutina ci Sénégal ndax thème bu ñu toll mënuñu ko wax di ci génne bàjjenu gox di nuyu téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloog ñun di ñu seetaan di wax rek yàlla nañ yàlla may xel mu sell ba ñu mën a def émission bi wax fi loo xam ne dina jëriñ askan wi ci alhamdulilahi rabbil alamin ñu yeggale ko ci merci beaucoup. jërëjëf soxna Kumba macha allah kon dañuy ñëw rek dugg ci li nga xam ne mooy lubbu mawdu bi mooy Imam Moustapha Samb la ñu jël pour mu waxtaanal ñu li nga xam ne mooy at-tadaamun fi l-mujtama al-yoffi al-usus wal asalib al amaliya maanaam solidarité ci société yoffoise bi nga xam ne fi lañ dëkk naka lañ ko doon dunde ñoom démb ak tey loolu moom mooy mawdu bi Imam xam naa ne macha allah yal na yàlla def dënn bu yaatu wax bu leer macha allah dëgëral làmmiñ bi ñun ñuy déglu it yàlla may ñu xol bu mën a taataan mën a jariñu si li ngay yëkkati ndax am nañ ci yaakaar bu baax a baax Imam ñu bàyyi la kon ñu tàmbali li nga xam ne moom mooy waxtaan wi bu ñu la waxee mawdu bi sa xel lu mu lay jëkk a jox yàlla di wax ci alquran ne taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan Imam lan nga siy tijjee lay taayu li nga xam ne mooy cérémonie tay bi. waaw jërëjëf Cheikh Muxtaaru ci laaj boobu daf ñuy ubbil ay bunt yu bari waaye mën nañ ko tënk rek ndax yàlla moo àddu moom moo bind doomu aadama comme ni ma ko waxee sànq ñun ñëpp ñu jóge ci sunu maam aadama mu utal ko wéttal muy sunu maam Hawa yàlla tabaaraka wa taala daldi dawale ci seen diggante njaboot gu yaatu ñii di ay góor ñii di ay jigéen yàlla moo mun a bind nag moo xam ni mu ñu bind xam nan la lu war a nekk xam fan la lu war a jëm ëllëg ñu nekkee fii ci àdduna mu bokk nag ci orientation yi mu ñu defal wa taawanu alal birri wa taqwa na ngeen dimbalante ci lu baax dimbalante ci ragal yàlla loolu nag mooy cosaanu solidarité ci lislaam aaya boobu moo ko waral muy ñu war ne nit ak mbokk nitam li leen jëkk mooy ñu ànd wa taawanu dañu ànd leen ngeen ñëpp ngeen dimbalante baatu taawun lu nuy defanteel ak may dimbali ci côté bi ma dimbali la ci côté bi donc mottalinte moo war a am ci diggante doomu aadama yi moo tax mu ne wa taawanu alal birri wa taqwa dimbalante nag ci lu baax rek ci luy jur wala di yokk sunu ragal yàlla wa illa duutu dimbalante moo tax mu ne wala taawanu alal ismi wal udwan lépp luy indi bàkkaar lépp luy yàq seeni diggante bu ko kenn def te bu si kenn jàppale kenn xam naa ko tënk macha allah man nañu yemandi foofu macha allah loolu leer na fa tabaarakallah kon mu ngi noonu kon dimbalante si njub si mbaax si teranga loolu la lislaam jàngale waaye dimbalante warula jéng ci beneen fànn dimbalante si loo xam ne lislaam gërëmu ko macha allah Imam loolu am na solo Imam bu ñu la bëggee wax tey dimbalante yàlla dogal nga nekk suñu wayjur nekk suñu kilifa Yoofu démb seen dimbalante lan nga ñu si mën a wax Imam. solidarité muy dimbalante bi nga xam ne moom nga wax léegi boo koy xool ci milieu lépp depuis bu yàgg ba léegi da ngay gis ne lii di solidarité
dimbalante bokk ndey bokk baay jàppalante valeur yooyu da ngay jàpp ne luy daw la ci biir yaramu doomu lébu comme ni deret di dawee ci yaram loolu nag li ko waral fay dellu ci ay facteurs yu bari am na loon c'est psychologique comportement lébu daf koy obligé mu nekk ku solidaire waaye am na luy dellu ci côté culturel aussi am luy dellu ci côté économique ak yeneen yooyu ñoo animé lébu xeetu lébu dégg nga ba lépp luy solidarité ñoom dañ koy dundee loolu moo waral depuis bu yàgg historiens yi wax nañ ko ku mel ni ngaa liggéey yal na ko yàlla dolli yërëm mu wax ne lébu yi valeur yooyu ñoo tax ñu jóge fa ñu cosaanoo ndax gisuñu ko foofa la fa doon régné beneen doxalin la su ko defee lébu yi nanguwuñu lool nooteel dégg nga bundu xataal boo exploité nit ñi ci façon bu dul yoon loolu lébu de nature nanguwu ko nee na moo leen motiver ba ñu déplacé wu dox ay siècle nag avant ñu ëgse fi ku dox ay siècle romb nga lu bari daj nga coono bu dul jeex lenn rek a taxoon am fu mu dunde en paix en sécurité ak yu mel noonu bi ñu ñëwee ba fi ñuy wax mboxeef yàlla nu ko yàlla fayal moom Galla Gueye ci téere boobu mu tuddee Odyssée du peuple lébu mu ngi ciy wax ne en 1432 si la ñu ëgsi foofu nag bañ fa jógee jaar nañ ci ay yeneen i gox dégg nga étape par étape ay Wameeli Xaas ay Mbey Jitoo ak yu demee noonu ba ëgsi fii nga xam ne foofu la ñuy wax Yoof bi ñu ëgsee fii nag dégg nga si la ñu organiser wu waat donc pour wane la rek ñoom boo xoolee seen histoire rek nga yëg ne ñoom dañu nekkoon ñu solidaire ci seen biir ndax groupe bu ànd ay di dem ay ati at foo dem gis fa yu la neexu nga ne du fii di dem ñooñu xam nga ne jàppoo nañu ànd nañ nekk benn donc ci tënk pour côté boobu dégg nga mën na jamani foofu incha allah macha allah imam am na solo Haji Iliman am na loo si bëgg a dolli kon ñu dem si imam ba tey kon imam bëgg nañu xam nag ak tadaamun bi ñuy waxtaanee mooy lan dimbalante bon dimbalante bu ñu bëggee wax mooy lan mën nañ jël définition yi bari na lan mooy dimbalante donc parfois ci olof sax boo ko waxee nit ñi dañuy xaw mais loo gis rek am na définition boo xamee ne bu ñu la ko waxee loolu moom mooy nekk mbir mi lu dul loolu moom day nekk jaami'a wa maani'a donc dañu wax ne huwa tafaa'ul lazi yakunu bayna atrafin mutaaddida maanaam solidarité mooy jëflante boo xam ne ñi koy séq ñu bari la ñuy doon bon bu ñu ne lu bari nag mën na tàmbalee ñaar jëm kaw donc pluriel donc ñooñu dégg nga dañuy jëflante ci seen biir ngir lan ngir dégg nga li taxqiqi saadatihim ngir réaliser loo xam ne dafa leen di indil naataange seen dund dégg nga wa damaani mutatallabaati xayaatihim dañuy dimbalante ngir assurer lépp loo xam ne besoin la ngir seen dund mën a jàpp wa iqaamati mujtamain dégg nga yasuuduhul amnu loolu yëpp nag yasuuduhul amnu wa salaam ngir mën a am aussi société boo xam ne dégg nga day am sécurité am jàmm loolu yëpp nag man li ma ci gën a intéressé mooy fii izzatin wa karaama loolu moo gën a animé sax lébu yi maanaam loolu yëpp dañ koy am dégg nga ci teyu bakken ci fierté ak ci dignité xam nga mën nga dund wax dañu foog ne neex na mais amul dignité amu ci ndax yecca dégg nga ndax lu muy demee mais lébu dégg nga ci définition bi da nga ciy yëg na ñoom ils sont solidaires
dégg nga de loolu tax ku ñuy wax Durkheim benn boroom xam-xam sociologue yi gën a mag la bokk dafa wax ne moom ni mu ko gisee mooy force sociale la solidarité force sociale boo xam ne day animer nit ñi pousser leen kenn ku nekk sawar pour bokk ak ñi nga bokkal yëg ne foofu nga bokk. macha allah imaam dafa mel ni am na solo. ubbee bi am na solo kon fi ñu toog nii day jëmmal li nga doon wax léegi. société bi ñoo dajee jëmmal jumaa ju taaroo nii fa tabaarakallah yàlla dogal surface bu toll nii néew na si Ndakaaru te dañ lay wax ne ñii joxe woon suuf si benn xeet la boo xam ne xeet la si xeeti lébu yi si 12 xeeti benn xeet moo joxe patrimoine am pour dañu mën a jëmmal li nga xam ne mooy grande mosquée bi kon li nga wax macha allah jumaa ji daf koy symboliser daf koy marqué macha allah ñoom xam nañ ne dañu war a am jumaa ju taaru jumaa ju yaatu fa tabarakallah kon ña ko sosoon ñu ngi leen di ñaanal ñu si masoon def seen i dërëm ay maye fi masoon nekk yëpp yal na yàlla dolli seen i leer yal na yàlla barkel ko imaam bëggoon naa xam ahamiyatu tadaamun maanaam importance su solidarité waaw loolu tam mën nañ ko tënk dégg nga ci ay points yu néew waaw solidarité besoin la social maanaam jàppalante mënta ñàkk bu fekkente ne bëgg nañ dund bu jàkk besoin la moo lay gën a woon importance am mooy nit moo ko soxla ndax dañu wax ne al insaanu bi tabihi ijtimaai nit naturellement moom dafa social mënul dund moom kese du wax ak kenn du jëflante ak kenn loolu moo lay wan ne solidarité dafa am solo dafa bokk ci dundu doomu aadama bu nar a jàpp donc il faut loolu am donc bokk na ci importance yi aussi mooy ndimbalante bu amee toujours dafay suuxat dégg nga mbëggeel ci ñi ko séq loolu tax ñuy wax ahsin ila naasi tastaabit qulubahum boo nekk ak say mbokk nekk ak say dëkkandoo nekk ak ay doomu aadama nee ne del rafetal jëm ci ñoom di leen defal ay teraanga di wax ci ñoom lu rafet di wax ci ñoom lu baax loo xam ne dëgg lay doon dégg nga nee na loolu rafet yooyu ngay def nee na loolu mooy tàggat seen xol ba ñëw automatiquement dañuy am ci yow cofeel dégg nga wax beneen bi aussi mooy li yonent bi wax ne annaasu alxalqu iyaalullah pour wan la ne nit ki dafa war a fexe toujours di jàppalante ak ay mbokkam ngir dimbalante ak ñoom yonent bi wax ne mbindeef yi dégg nga ñu ne amu ne jabooti yàlla lañ wa ahabuhum ilallah ki yàlla gën a bëgg ci nit ñi mooy anfaahum li iyaalihi ñi ëpp njariñ ci njabootu yàlla donc loolu daf lay wan ne kon solidarité mënta ñàkk loolu nag su amee bokk na ci importance bi mooy indi nag li ñuy wax tamaasuk ijtimaai cohésion sociale nga xam ne société bi day nosewu ñëpp jàppante dëgër loolu su amee mooy indi dégg nga bennoo bi nga xam ne moom la yonente bi misaal ne al muminu lil mumini kal bunyaanil marsuus jullit ak mbokk jullitam dañu war a mel ni benn tabax boo xamee ne yashuddu ba'duhu ba'dan ndax miir bi li tax mu dëgër mooy brique bu ne day jàppante ak moroomam mais bu ñu bàyyintee rek yomba daaneel su ko defee macha allah imaam am na solo dafa mel ni ahamiyatu tadaamun mooy importance su solidarité imaam indi na ko macha allah mooy que ne day rafetal suñu dund rafetal suñu nekkin macha allah dafa mel ni maa ngi yëg ne soxna Kumba mu ngi bëgg intervenir macha allah bëgg naa bàyyi imaam mu souffle tuuti jigéen ñi macha allah ñoom parce que koy dimbali léeg-léeg am na fooy fekk doomu aadama dimbali ko soxna Kumba day dund loolu lu bari ak yi ñuy jiite calebasse yi ni mel da ngeen di am ñoo dimbali koo xam ne fa lay jaare moom waxatul leneen moom daal yow lay wax pare na ci parce que yonent bi moo ñu jàngal loolu koy defal ndimbal di ko defal cadeau cofeel day jóge ci moom ñëw
loolu bëgg naa ngeen indi si seen contribution bu si 2 minutes madame Mbaye. waaw ma nuyoowaat. madame Samb. madame Samb waa benn la rek maa ngi macha allah. nuyu sama càmmiñ ji egsi léegi. maa ngi koy ziar bu baax a baax. am naa Abdou Salam. waaw waa si solidarité bi ngeen wax noonu ñun de dund nañ ko surtout man mii ndax calebasse yi ñu nekk nii di nuyuwaale Anta Samba Gueye la présidente moo tax a toog fi ma toog nii waaw léegi depuis si commencement ba mu ngi déparé si man mii ndax dama yoroon doom sa commencement ba bi ñuy dem di liggéeyi léegi ñooñu ne borom doom ji bu mu ñëwati léegi borom doom ji bi mu ñëwati noonu li ngay wax si solidarité si la Anta Samba Gueye jël ay bagages am ne nañ leen ñibbi comme ñun ñi suñu biir am na si koo xamante ne dañ ko génne kon duñ ko bàyyi ñun ñëppay demandoo yàlla def ñun ñëpp bu ñu demandoowee ñu def suñuy 2000 defar suñu communauté bi ñu defaree foofu nag léegi si la affaire boobu demee ba mu jur calebasse yi waaw calebasse yi presque fa la soxoy ko ndax avec yi lañ njëkk a yor calebasse yi yor GIE suqali genta waaw yor suñu céréale ñun solidarité boobu dañ siy dox lu bëree waaw Anta Samba Gueye ndëgg waxi noppi ba bërka démboo njaay rek am na si li mu def bëggul sax ku ko wax ndax moom bëggul ku mitital nit pour mitital nit boobu am ku ñëw di bëgg a toroxal nit moom moo yëkki joxeel kooku loolu mooy waral solidarité bi ngeen di wax voilà li ñuy dunda mooy miir bi imam Samb wax waa miir boobu nag moo nekk si ñun dëgër na torop ba kenn mënu faa dugg parce que lu waaye di def rek foog nga ñëw ñun ñëpp ñu waxtaane ko billaahi ñun ñëpp ñu waxtaane ko kon ma bàyyi soxna ko jërëjëf imam li ñuy wax rek dañoo kontaan daal parce que booy agité sax doo ko tey parce que li ñuy dund rek la ñu dégg ci imam Moustapha defe naa ne ku yaroo ci keppaaru imam Assane Ndir kenn du la wax ci social wala solidarité da doon toog yàlla na ko yàlla yërëm te yeesal yërmande ci moom ak képp ku mu fa fekk rëccuwuñ luñ doon jaare ci ay loxoom da doon yor dépense suba tey nit ñëw mu leer la ne yow kii ñëw di ko wax li mu koy wax nii ordonnance bi mu ko indil du ko sax xool mais ñun ñoo koy xool su ko joxee dépense ba dem ñu ne ko papa mais kii mu ne la lu sa yoon moom dafa jàpp da ngeen a jàpp ne daf may nax ma ne ko man dama jàpp dama koy dimbali te yàlla kase tax li mu wax nag ci cosaanu Lébu defe naa ni fekk nañ ko fi gis ko ñun suñu maam fii la jóge woon dem kaw maam jaxeer ndooy daw ndooy mu jur jaxeer ja jur gay jóob mu jur ndey jóob sama yaay waaye dañuy wax nag suñu mbokk sax dañ naan yéen da ngeen dem fekk ji seen xaw ma xeetu maam fa ngeen nekk mais bi ñu ñëwee Yoff li ñu fi fekk par rapport ak fi ñu jógee ndax bi ñu fi ñëw nag majeur naa parce que am naa 18 ans bi ma dikkee li ma fi fekk li ñu njëkk mooy bu ñu daan yàq añ togg ba pare sama bàjjen daf may wax tibbal boolu gan bi nga bàyyi ko fi ma ne ko ani gan bi mais ndekete ñoom ñu ngi sóor kiy jóge fële ñëw fekk si te amu fi kenn mujj na marchand ambulant yi nekk tongoor yëpp kër ga la ñuy añee ba mu mujj nekk daara jooju dañoo mujj payi ko bokkoon ku mel ni imaam ma dikkee papa Góora Ñang yàlla na leen yàlla yërëm pam màgget dañoo mujjoon tas daara ji ba ku ci nekk sa kër daf doon am jour bu mu koy ayee ñoom ñëpp fa la ñuy tase añ yi jóge ci kër gu nekk ñëw toog foofu su ko defee borom kër gi togg mais du tere añu kër yële dañuy ñëw mais doxandéem yi nga xam ne dëkkuñu fi te ñu ngi fi daan seen doole pourtant am nañ lu ñu jëndee añ mais foofu lañ doon dem épargne seen xaalisu añ ñëw añ si ci kër googu bu ñu ñëwee nag si bàjjen gox imam Matar ñu di ko wax solidarité ñëpp ñoo ko soxlaa mais rawatina jigéen ñi tey li ñuy gis ci jàppalante bi ñu war a def nga xam ni fekkoon nañ ko fi mu war a commencer ci biir kër yi commencer ci famille yi Fama wax na ko sànq calebasse yi dañuy jàppale ñun en tant que bàjjenu ko parce que amaana bàjjen bi liy ñëw di ko approché ci social di ko approché imam approché wuñ ko keneen ci digg dëkk bi xanaa peut-être délégué de quartier yi te ñun bu suñu bët xonqee amuñ fu ñu aw ci imam bi la ñuy aw wala ñu dem ci borom calebasse parce que ñoom am nañ caisse solidarité boo xamante ni loolu dañ koy cotiser di ko denc pour dimbalante ku xam ne am na jafe-jafe ci ni mu ko wax ñu ngi fi épargner nit pour mu dem gendarmerie mais ñu ngi fi épargner nit pour ordonnance pour fekk aw fanam parce que nit ki feebar amul loxoom jotul gannaawam wax dëgg yàlla bëgg na ko dimbali léegi nag ci yooyu ñun la ñuy dem di gën a dox nga xam ne dinañ dem seeti ji comité de gestion yi dinañ seeti le maire dinañ seeti kër APEX man dama dem ba dama rusati sax dem di demander parce que dañ naan loxo bi tàllal chaque jour mais xam nañ ni dañuy sauver doomu aadama kase moo tax ñu di ko def mu nekk loo xam ne daal wax dëgg yàlla thème bi am na solo lool di yàkkamti bis bi ñëw te Yoff it ñëpp génn rawatina jigéen ñi
parce que jigéen ñi ñoo war a taatan li fii parce que ñooy borom kër yi mën nañ ñi ndax ñoo toog ci kër gi ñooy dalal ganu borom kër gi ñoo yor njaboot gi loolu bu ñu demee ba taatan fa la nga xam ne li ñu suñu lislaam indil ndax defuñu lu génne diine ak lislaam su boobaa defe naa ne bu ñu ko defee ci Yoff lii mooy war a defaraat Yoff. macha allah soxna Coumba jërëjëf kon mu ngi noonu gis ngeen contribution yi am na solo madame Samb ñu ngi koy jaajëfal moom it imaam bëggoon nañ xam di dalal nag suñu mag imaam Abdou Salam macha allah di seexu suñu mag macha allah seexu yàlla yi yal na yàlla dolli sàmm diggante bi dolli leen aar dolli leen xéewal imaam bëggoon nañ xam anwaaru tadaamun dimbalinte si xaalis rek la wala am na yeneen fànn. dimbalante moom dafa yaatu moom waaw am na ci loo xamee ne moom ci wàllu xaalis la ndax am dara jukki ci joxe loolu it dafa bokk ci gëm yàlla alif lam mim zalika alkitab laa rayba fii hudan lilmuttaqin allazina yuminuuna bilgayb wa yuqimuuna alsalaa wa mimma razaqnahum yunfiqun loolu la yàlla wax ca bopp suratul baqara nee ne ñi gëm yàlla bokk na ci mooy ñi nga xamee ne bu ñu amee wërsëg ñu génn ci dara joxe donc loolu fànn la ci fànni dégg nga dimbali na donc li ñuy wax azaka aussi génne azaka kooku fànn la ci fànnu solidarité ndax azaka dafay jouer rôle bu am solo ci société musulmane ndax xëy na daañ ci ñëw waaw donc sarax yi aussi génn saraxe yonent bi wax na ci lu bari waaw mu neex la rek nga yëg ne li nga am ak nu mu mantoon war nga ko mën a bokk ak jullit yi ngay génn di leen jox loolu wàllu alal la mais am na ci côté boo xamee ne aussi lu mel ni que par exemple créer ay masse comme nii ay fonds de solidarité ak yu mel noonu yooyu itam dégg nga bokk na ci façon solidarité waaw su ko defee daal façon yi bari na mais gis nga même an nasiha lii l'islam di wax an nasiha te mooy laayante biir tanaaso laayante biir mais solidarité la parce que bu ñu seetaanante sa mbokk mën na nekk ci loxo du noonu nga seetaan ko mais dimbali woo ko mais boo ko déngee laayee biir rek yow yaa ngi ci biir solidarité loolu tax unsur axaaka zaliman aw mazluman même sa mbokk da nga ko war a dimbali ak nu mu man demee buñ ko tooñee wala mu tooñ buñ ko tooñee neex naa dégg nan lañ koy dimbalee dégg nga de mooy nga taxaw ba tooñeel nga dañ dégg nga waaye itam bu fekkee moo tooñ moo jaaxaloon saxaaba ya ñu laaj ko yonent bi bu fekkee moo tooñ xam naa ñu ngi foog ne lu nekk la mun leen déedéet woo ko xamal ko ne du ni nga def noonu dellu seen bañ a def nag yëfi lébu waaw ma sànni wàlle xeer dañuy sot ba pare soog a kii mu ngi noonu ñoom moom loolu la waaw dañuy ñëw sax ne ñu pour wan la ñu ni ñu solidaire entre ñoom dañuy ñëw ne kii ñun lay tooñ ñun lay saaga léegi fekk yow sa yoon newu si moom kii la du dëgg donc yooyu yëpp façon al amru bil maaruf wal nahyi anil munkar digle lu baax tere lu bon waaw dëkk rek di wax ak nit ñi loolu ci solidarité la waaw di éveiller seen ay conscience yaa ngi leen di dimbali yaa ngi leen di dimbali donc yooyu yëpp daal macha allah kon dafa mel ni leer na que ne dimbalinte moom aajowul rek si làmb sa poos mu ngi noonu waaye it mu ngi aaju aussi joxe sa xel di conseiller nit ki di ko orienté ndax ni nga waxee si mbokk gi rek da ngay gis ne kii war nga ko mën a dimbali si poos waaye kii war nga ko mën a dimbali si di ko conscientiser di ko delloo si waat loolu mu nekk lu am solo imaam bëggoon naa nga ñëwal ñu si fondement yi solidarité yi nga jàngat si société lébu bi waaw Yoffoise bi fondement yi waaw fondement solidarité li koy liy cëslaayam loolu am na luñ ci romb ci wax yi passé bon bi ci ëpp solo mooy wahdatu sufuuf ànd ñun ñëpp yëg ne benn lañ loolu cëslaay la boo xamee ne moo ñuy dimbali ñu mën a dégg nga organiser suñu solidarité ba am
fu nu ko teg mooy ñu yëg ne ñun benn lañ sunu objectif benn la li ñu bëgg ñun ñëpp mu mel ni jumaa ji rek ba ko lébu yi bëggee dégg nga ah ñoom ñëpp dégg nga dañu yëg ne jumaa ji seen jumaa la jumaa Yoff dégg nga jóg nag ñoom ñëpp kenn ku nekk xam ne jumaa la lu bëgg du marché du leneen jumaa la donc mooy woon raaya bi loolu nag moo indi lii li fi ñu toog nii ni mu mel nii tey donc yëg ne aussi fa ñu jëm ñun ñëpp bu ñu amee jumaa lu ñu koy doyee ak fu ñu jëm ñun ñëpp ñoo ko bokk loolu benn la ci cëslaay mais bokk na ci cëslaayu maanaam asas fondement wu solidarité mooy ku ne li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko sa morom donc te loolu yonente bi wax na ci dégg nga la yuminu ahadukum hatta yuhibba li axihi maa yuhibbu li nafsihi seen gëm yàlla du mat la doon kenn ku nekk ci yéen li mu bëggal boppam moom la bëggal moroomam moom la bëggal kii ci des donc loolu cëslaay la beneen bi mooy ashuur bil masuliya maanaam nit ki yëg ne moom responsable la loolu tam cosaan la dégg nga cëslaay la ci solidarité loolu tax yonente bi kullukum mas'ul yéen ñëpp ay responsable ngeen donc kenn ku nekk loolu war na ko animer yëg-yëg bi nekk ci moom nit day am yëg-yëg yëg ne man du ma nitu kese comme mala yi ni ñuy doxee nii déedéet dara yitteelu ma déedéet ñoom sax am na lu leen yitteel maa ngi leen di tooñ mala yi donc en tant que nit nag war na yëg ne moom am na leneen luñ koy doyee fii ci kaw suuf su ko defee responsabilité boobu nit ki war na ko bàyyi xel toujours waaw xam ne moom daf fi nekk pour jouer rôle am kullukum mas'ulun an ra'iyatihi kon su ko defee yooyu yëpp ay cëslaay la nga xam ne bokk na ci aussi ñëpp am yéene pour liggéey pour kenn ku nekk jariñu al kullu yaamal dégg nga lil fard wal fardu yaamal lil kull kenn ku nekk aussi nga takku liggéey pour ñëpp a jariñu xam nga ñaar yooyu waaw bu dajee rek solidarité day daal di am waaw nit daal mënalul boppam dara annaasu linnaasi min badwin wa xaadira baadun li baadin wa in lam yashuru xadamu mooy nit koo gis rek soxla na moroomu doomu aadama soxla na ko dégg nga kon foo mën a nekk rek la ngay liggéey xamal ne ñi ci des ñoo ciy jariñu ñi ci des ñoo ciy jariñu ñoom itam ñu ngay liggéey loo xam ne mën nga ci jariñu Ibnu Khaldun dafa wax ne dégg nga inna al farda qaasirun an tawfiiri xaajaatihi wa min zalika al ghida Ibnu Khaldun nee na yow kese li ngay dunde yow mënoo régler sa bopp lépp jëlal ceebu jën loolu moom dëgg la na waa Mbayeen yi wax lu leen neex wala waa Cissé ceebu jën bii ndeysaan fi mu daje nii nekk ceebu jën nga di ko xéewaloo xoolal benn bu ne fa mu jóge donc léegi nga jóge sa toolam bay diw léegi nga jóge sa Maroc la léegi nga jóge sa Pakistan sa ceeb ya fa ceeb ya jóge ak yooyu donc xam naa waa Mbayeen yi dinañ am lu ñu wax sax mais pour ñu xam ne rek ba ci borom boutique bi mu ngi noonu waaw donc àddina mottalintal kenn ku nekk daal da ngay jàpp fii sa morom jàpp fee kenn mënalul boppam lépp loolu nag mooy lan mooy àndaleen macha allah Haji Iliman dafa mel ni mën nga ñu si jox ay exemple yow fu démb mag ñi buñ daan liggéey sax boo daan liggéey sa kër rek dina am taxawaay bu dëkk bi di am loolu ñu gis ne tey dafa raaf amatul lan nga ñu siy wax si misaal. sant yàlla bu baax xam naa ne waxtaan wi moom dama cee far muuma ndax vraiment ñàkk doyal li imam Moustapha di génne ci xam-xam te ñu xam ne temps bi xejow ko bu ñu sañoon neex na trop daal ba mu li mu fi jot a wax macha allah sant yàlla yal na yàlla fayal ñu ko ak suñu mbokk jigéen ñu tedd ñi defe naa ne ràbbante bi cohésion bi ñuy wax noonu ci solidarité feeñ na ci waxtaan bi
te loolu lépp nag dara waralul ko lu dut nit da nga koy miin ba pare door a jël ci moom mais daf lay miin ba pare door a jël ci yow moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xeebut nit ki nga romba doonte le xamuloo ko sax nga ne ko asalaamaaleykum donc foofu la jëflante tàmbalee kon fi nga wax fa dëgg yàlla lu bëri la ci Yoff amaana ba du lépp lañ fekkee mais bari na luñ ci dégg kene Yoofu démb ku fàttaliku tuuti nekkoon ci géej gi doon fa bari tànk di nga xam baatu xamb lan lay firi waaw mooy loo xamee doole ñépp ciy dugg pour am ñuñ ko dimbalee doole ñépp ciy dugg pour am kuñ ko dimbalee ñu taataan ci mag ñi tamit ba sànq rek maa ngi ciy waxtaan ak imam Moustapha ci ne yàggu fi jóge mais kër sax boo ko daan tabax fii mooy ñin ñee la koy defal ñin ñey bàyyi seen soxla ñin ñeen bàyyi seen wax ñin ñey jël seen alal ñin ñey xool li nga bokk ak ñoom ñin ñey profiter di xaar occasion buñ doon xaar ci yow bés boobu nekk occasion bu rëy ci moom maa ngi ci for sax ci moom ci biir waxtaan muy nettali woy juróom mais li ma ci gën a touché mooy bokk na ci li tënk Yoff mooy dañu bokk ci xeet yi ñuy bokkee yépp dañu bokk ci diine ji bokk ci deret ji ba pare bokk ci dëkk bi te sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha dafa ma sa laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne que man dey dama am samay dëkkandoo waaye bu jëflante ak ñoom jotee ma yéene defal ci kenn damay xaw a am problème parce que li may yor du mate ñépp kon kan laa koy defal mu ne ila aqrabihim min kibaaban ci la gën a jege bunt parce que fal aqrabu awla kon jëflante boobu ndeke li defar woon ci dëkk bi yépp moom moo ko doon defar moom mu ngi ma ciy nettali benn boo xamee ne mu ngi junjane woy juram dafa fekk ki nga xamee ne mooy suñu pap di papa Grand Gueye bi ñu gën a xam ci Yoff ndeysaan mu demoon fa ci bés boo xamee lu mel noonu moo fa am nee na mu gis woy juram di ci def liggéey boo xamee ne moom boobu tout tànk la waaye yitte bi nga xamee moom la def ci liggéeyu bés boobu daf ko bàyyi ba fa mu ko fekk sax muy raxas ay loxoom mu ne ko waaw pap waaw taxawaay bi nga am nii tey ak li nga jël sa lépp def ko ci bés bi lu ko waral nee na mu gestu ko ne ko kii xam nga kan la ci man kii mooy doomu Sidiye Gueye te Sidiye Gueye ci boppam ak Xëri Gueye ñoo bokk ndey ak baay ko defee deret dugg na diine dugg na dëkk bi dugg na doomu nijaay ak doomu baay bi may daaneele doomu bàjjen bi may daaneele ma préféré rek jël ko ci làmmiñam ndax loolu daf ma doy comme exemple te rafet maa ngi tudd docteur Omar Ngalla nekk ci APEX ndeysaan ku baax te tedd dañ fa dem li ëpp ci bu ñuy def waxtaan dañ fay dem waxtaan ak moom mu am lu mu ñu baaxee waaye ci biir waxtaan bi ñu waxtaan ak moom yàlla dafa dogal mu laal point bi muy wàllu solidarité te point bi mu laal nii dafa ñu delloo ci tabaski bi nga xamee moom la ñuy dégmal ak philosophie bi ci nekk ak mag ñi niñ ci daan profiter di def solidarité parce que def ne ma bés comme lii daal xale rek jikko tout tànk rek gis ne saa suñu paree ci xar mi xam naa ne comme faaleen yi newuñu fi mais jangeen yi ñu ngi fi ci jotaay bi naa li may wax moom dana ma bàyyi xel lool sëñ soxna Kumba nee ne moom mu seetlu ne moom daal xar yi ñu rey ci kër gi boo moytul benn tànk du fi des parce que tànk bi joxal bàjjen diw tànk bële joxal bàjjen diw tànk bële mu dem ba laaj ko waaw ne ko waaw lu tax lii lépp ñu di ko yóbbu mu ne ko kaay toog mu toog mu ne ko xam nga diw lan laa bokk ak moom ci xale lu pédagogique sax mu wax ko li mu bokk ak moom wax ko deret ji wax ko ban cër la am ci moom ak lu tax mag ñi daan def loolu nekk li may def nii dafay symboliser li ma toog ci at mi yëpp joxuma ko pour mu lekk parce que bu lekkee man la war a doon kon damay viser bés bi nga xamee moo gën a marquant ci sama bés yi ma jël li gën a cher ci man pour wan ka ne lii dama ko ciy wan rek nekk du ma lekk mukk bàyyi la
waaw kon loolu macha allah lu rëy la di xaw nañu guddal ci kii bi mais exemple boobu la ñu doon joxe rek di santaat yàlla waaye di delloowaat rek xel ci ñi nga xamee ne di leen bàyyiloo xel ci ne lu waay mën a def xam naa ma daaneele foofu sama kàddu mooy joxe bi ngay joxe joxoo ko jumaa ji joxoo ko waa Yoof mais li ci gën a précieux ci joxe bi ngay joxe mooy jëkk muy yëgse ci loxo ki nga koy jox yàllaa koy jëkk a tertu ñaareel bi mooy sayyidatuna Aïcha daf ñu jàngalaat te sa bu xaw a gudd mais mën nañ ko tënk ci laxmul katifi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ne xam na ne lu mu bëggoon la waaye bés ñu bàyyil ko benn gàtt muy dem jàkk ja wax soxna si na ko nang ma ko defaral ba mu demee ca gannaaw am lu xew ca gannaawam soxna si nekk soxna su mat mu ñëw mu dalal ko ba mu dal comme ni ko soxna su baax di defee nekk waaye sang bi day am na lu xew sa gannaaw mu nekk lu xew mu nekk ndawal li nga ma sante woon pour ma waajal ko day lépp dem na ba mu des saam bi nga xamee ci laxmul katif mooy plaaw gàtt bi ci laa ko jële lii rekk moo ci des yonent bi reetaan sallallahu alayhi wa sallam ne ko soxna si bi yoon moom dama lay gàgganti waxal ne lépp des na ba mu des lii nga ma bëgg a jox nii nekk waaw loolu nu mu mën a demee maa indakum yanfad wa maa inda allahi baaq li nga joxe ci yàlla loolu lañ lay comptabiliser kon loo def rek sa bopp nga ko defal mais sa bàmmeel nga ko defal mais barzax nga ko defal mais yowmal qiyaam tamit nga ko defal asalaamaaleykum. kon ñu jox Imam Salah moom mu woote ndax temps bi dafa mel ni temps bi xoj nañu Imam Salah bëgg nañ nga woo ay may woo say am di jàmm cérémonie bi la def incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di sant yàlla bu baax di julli si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di rafetlu jotaay bi di ñaan yàlla nañu yàlla nangul yàlla guddal fan yi wéral cëri di nuyoo bi di jiital imam ratib al xalifatul amali taifa laayeniya Muhammadul Amin di leen ñaanal ñu yàgg fi lool ànd ak wér di ñaanal imam buñ ko nuyoo rek nuyu nañ jotaay bi nuyu soxna yi comme ni ko al imam waxee muxtaaru ñu ngi oo ñëpp si lii oustaz dafa wax léegi ko joxe woo pour kenn sa bopp nga joxeel kon loolu jar naa joxe ñu ngi oo ñëpp di ñaax ñëpp mu baax parce que di ñaanal it ñi nga xam ne ñoo sosoon lii dem nañ bàyyi ko fi ñu ni dañuy dem te lu baax la woon fa ñu nekk dañuy jot seen li ñu war a jot kon yàlla guddal fan yi wéral cër yi yàlla sàmm ñu ñi yor liggéey bi ak ñi yoroon fële yëpp ñu ngi leen di ñaanal ñëpp yàlla bàyyi ñu fi daal lépp lu ñu mébét yàlla ñu ko li ñu jublu mooy conférence bi le 9 la ñu siy oo ñëpp yàlla ñu yàlla barkeelal salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf Imam Abdou Salam macha allah temps bi moo ñu xaw a xooj nag parce que xam naa ne Imam Moustapha conférence la waajal nag conférence bu mag waaw conférence bu mag a mag macha allah kon dama koy joxaat kaddu rek moom imam mu wax ñu ci méthode yi nga xam ne méthode pratique yi waaw mu ñëwal ñu ci bu ko defee après nag mu tëjal ñu waaw mu tëjal ñu ak li nga xam ne mooy awaamilun najaax moom tam bëgg nañ ko ñëw ci incha allah waaw nga tëkk ko waaw. waaw kon su ko defee méthode yi nga xam ne moom la ñuy utiliser loolu ñun ñëpp constaté nañ ko muy lu am solo nga xam ne bu ñu amee lu ñu bëgg jëmmal rek dañuy daldi ubbi buntu képp koo xamee ne pare nga pour participer dégg nga ñu ubbi bunt yi bokk na ci lu mel ni WhatsApp yi groupe yi am na ñu ciy oote pour ne dañ bëgg a taxawal nangam loolu lu baax la vraiment donc bokk na ci aussi defar ay nu mu tuddati ay ticket di ko wecceeku barkeelu yi pour kii mais bokk na ci méthode yi gën a efficace mooy comme ñun li ñu nekk nii di préparer bés boo xamee ne dañ koy créer pour dajale nag participation dégg nga
loolu ci méthode yi ñu utiliser la muy lu am solo oote lu mel ni conférence waxtaan ak nit ñi ci wàllu diine mais itam dégg nga ñaax leen ci ñu participer ci lu nu mel waaw donc su ko defee bokk na ci méthode yi sas aussi ñi nga xamee ne am nañ ci ñoom yaakaar ne ñii day wax dëgg yàlla may na leen loo xam war nañ mën a participer ñu tànn leen sas leen dem ci ñoom waxtaan ak ñoom donc sas jàkk yi aussi jàkk bu ne na indi nangam mu nekk nag som boo xamee ne xam nañ ne jàkk bu ne war na ko mën a indi waaw donc méthode yooyu vraiment dafa bokk ci xerañte waaw ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne inna allaha yuhibbu iza amila ahadukum amalan an yutqina donc lépp lu waay di liggéey nga teg ko ci anam bi mu gën a rafete bi mu gën a baaxee donc méthode yooyu daal bokk na ci xamba yi nga xamante ne moom la mbokk mi tudd léegi bu njëkkoon bu ñu amee benn lu ñu bëgg a régler te mu laaj tuuti xaalis ñu ne nañ dem xamba bon bu njëkkoon mooy am na ñoo xëy na dañ dégg tur bi sax duñu xam lan la waaw bu njëkkoon dañu am ay mbaal yoo xam ne dañu naan mbaalam mbengeen mbaalam ngàpparu tóngoor dëngaaj quartier bu ne macha allah ak seen mbaal waaw bu ñu bëggee kii nag régler benn problème boo xamee ne foog ñëpp jàpp ci dégg nga dañ naan dañuy def xamba su ko defee mu mel ni waa mbengeen jël seen mbaal dem ci géej gi dégg nga lu ñu am ci ay jën bu ñu ko jaayee lu ñu ci am ci xaalis ñu ñëw régler ci problème boobu macha allah loolu régler na fii ci dëkk bi lu bari ndax ñun bari yoon na bi ñu nekkee xale yu ñu dégg tey dañuy xamba loolu mooy xamba muy loo xam ne lébu yi ñoo ko créé waaw yooyu dañ ko waroon améliorer ba nga xam ne tey jii xamba moomu doon na doon leneen lañ daan xambe mbaal yi ay société la waroon doon actuellement bu fekkonte ne développement am na dégg nga kon tey jii xamba mi beneen xamba lay doon bu gën a efficace mais nag ba tey yooyu mën nañ ko indiwaat solal ko mbuba yu bees di def ay xamba yoo xamee ne ñi ñu ngi xamba borom leket yi ma dégg nii kàllabaas yi ñu ngi xamba bu baax donc xamba yooyu dañ ko gën a développé dafa changé rek mais benn la macha allah fii nii wax nga dëgg waaw boobu dinañ waaw bu temps bi sax duñu ko mais yow defe naa ne bii mooy sama kii naa tënk lépp rek waaw tënkal waaw dem si école yi loolu sax ñu ngi ko doon xalaat ku mel ni professeur Ngara waxoon na ko bi passé dem si école yi waaw mu ngi noonu waaw kañ daanaka ñoom ñoo nekk ci loolu xamba mi ñoom ñoo ko donn waaw yal na leen yàlla fay ngeen yàgg xamba mi gën a am njariñ yàlla na ko yàlla def su ko defee sànq bi ñuy wax ci solidarité daf ci am côté boo xamee ne dañ fay gis solidarité ci nu mu tuddati milieu lébu yoo xamee ne bëggoon naa ko tudd rek ma tënk ko bismillah xel day fàttu moo di ne boo ñëwee ci wàllu diine ji moom leer na lébu yi ni ñu solidaire donc jumaa yi ak jàkk yi yoo fii ñoom xam nañ luy solidarité macha allah mais bu ñëwee ci wàllu socio culturel muy ci suñu wàllu culture lébu yi da ngay gis ne ñoom même ci seen ay proverbe da ngay yëg ne ñii ñu bëgg bennoo lañ ñu bëgg dimbalante lañ moo tax ñuy wax lébu benn bopp la moo tax ñuy wax tànk tànk am na beneen tur tànk mooy Ngor Wakaam Yoff tur bi am na lu ko waral mais Ngor Wakaam Yoff ñetti dëkk yooyu moom lañ tuddee tànk mais ku mel ni Ngalla Gueye yàlla na ko yàlla yërëm dafa wax ne bokk ni ci turu tànk mooy waswa buñ ne waswa mooy tànk Ngor Wakaam Yoff luy was xam na xale yu bari itam xamatuñu was mais was ñetti xeer yu dëgër lay doon yoo xamee ne dañ leen am nu ñu leen di placer ba nga xam ne boo si tegee bool wala cin du daanu day reposer bu baax ñu tudde tànk was dégg nga waaw ñu tudde ko was ndax ñetti tànk yooyu ñetti was yooyu ñetta lay doon nag toujours bu benn bu manqué rek dootu am njariñ ñaar yi ci des dootuñu am njariñ donc dañ bëgg a wax ne Ngor mënul dem bàyyi Yoff ak Wakaam mënul dem bàyyi ñu tudde ko was te loolu arab daf koy wax
parce que was mooy usfiya mooy was mais buñ ne diw ñu ne mu ne ah huwa thalisul asafi kooku mooy ñetteelu was arab da koy wax ñetteelu was mooy bu ñëwul dara du baax macha allah. donc nga xool ni ñuy dëkke aussi ay ëtt lañ doon ba léegi ëtt yaa ngi fi turi ëtt yi bokk turi ëtt yaa ngi fi ëttu Sambeen ëttu Mbengeen ëttu Njóobeen Saareen ñangeen waa keda ëtt yooyu ñu ngi fi mais ëtt yooyu xoolal architecture bi est-ce que imagine ngeen ëtt yooyu naka lañ ko daan tracé day yore lu mel ni U en français ab U xam nga U en français ni mu melee ni kii donc noonu lay doon donc li ubbeeku mooy buntu ëtt bi fa ngay duggee kër yi wër ko waaw bunte yi. bàyyi diw de donc borom kër yi dëkkee ko ak seeni jarbaat aussi am na fi ëtt yoo xamee ne sant jarbaat yi sax lañ mujjee yor oui pour wan la ne jarbaat macha allah dañu solidaire woon ba ñoom seeni jarbaat sax benn lañu su ko defee noonu ñu daan dëkke noonu luy dugg ñu xam luy génn ñu xam waaw su ko defee loolu rek daf lay wan ne ñii ni ñu dëkke nii kenn du leen mënal dara de waa atul bu yóotu min abwaabihaa booy dugg ñëpp lay seen. ñëpp lay gis du dëgg lu xew borom kër bi yëg lu waay nekke ñëpp yëg donc loolu aussi nañ ci bàyyi xel ne day wane ne ñun moom suñu lépp solidarité waaw loolu daal laa ci doon macha allah am na solo mais imam nga aussi awaamilun najaax waaw maanaam réussite bi nga xam moom la ñu am ci wàllu solidarité ci milieu lébu defe naa junjoon nga waaw loolu mooy point bu mujj bi. mooy bu mujj bi ah bëggoon nañ dugg aussi si dawrul masjid waaye xam naa ne temps bi duñu ko may. waaw mais awaamilun najaax boo si mënee ñëw. waaw si lu tënku waaw incha allah. awaamilun najaax yi maanaam facteurs yi nga xamee ne moo ñu may réussite ci li ñu jot a am ci solidarité ci milieu lébu waaw foofu da ngay gis ne junjoon naa sànq ne lu ñuy def rek objectif bi day leer ñëpp dañuy xam li ñu bëgg a lan la yoon yi ñuy tëra pour jaar fa day leer donc transparence day am et puis jubal day am aussi mais di nga gis ne confiance day am macha allah ndax ku yëkki somme nu mu mën a toll ak xaalis ni mu neexee ci xol jox la ko ëlbatu ko bàyyi la kooku am na ci yow confiance boobu nañ ko gën a suuxat ci ne ñi yore liggéey yi comité de gestion yi de passage ñu ngi leen di gërëm di leen sant moo xam yu quartier yi la surtout nag bu jumaa bi Baye Sane Mbeng ak ñi ko jàppale jumaa ji ku fi dugg saa yoo ñëwee da ngay gën a bég macha allah donc liggéey bénévolat boobu tamit lu ci am solo la ku ne coobarewu pour joxe li nga am ci kàttan ci xam-xam dégg nga ak ci waxtu donc daal buñ ko toppee xëy na dañ fi jóg macha allah macha allah am na solo ñu ngi koy yemal foofu am na solo imam ñu ngi lay jaajëfal vraiment di am mbégte lool di wax ne kenn doyalul si waxtaan bi di ñaan yàlla rek li ñu waxoon sànq yàlla dolli la dëgëral dolli la sàmm yàggal la suñu kanam ndax dañu nekk ay ndaw nga bokk ci ay repères yoo xam ne yéen ñu gën a xirtal ñu gën a bëgg li ñu nekk ñu xam ne àddina bi lii la te yonente bi li mu ñu jàngaloon rek mooy boo bëggee àddina jàppal alquran jàppal sunna boo bëggee alaxira jàppal alquran jàppal sunna kon loolu la ñu gis ci yéen ngeen nekk suñu ay modèle macha allah di la ñaanal yàlla yàlla doon di dëgëral temps bi nag moo ñu xoj lool waaye li nga wax léegi rek dañ demoon fan yële Almadi 2 ma gis ku mel ni président Ngalla Mbeng ma gis ko ci délégation bi ma gis ku mel ni maam Alsaan guddi ñu dem di seeti ji koo xam ne dañ yaakaar pour mu mën ñu jàppale ci liggéey bi nga xam ne ñooñu ay kilifa lañ pire ci dëkk bi sañ a déplacé wu benn heure bi dem di seeti nit ngir lan loo xam ne jëmul seen poos mu ngi jëm ci liggéeyu dëkk bi kon loolu dafa baax ñu wax ko di leen ñaanal yàlla dëgëral leen di leen wax ne jumaa ji trésorier bi mu am mooy président Ngalla Mbeng te jàpp naa ne suñu papa Ngalla ku ko jox sa xaalis boo tëddee nelaw kii fi nekk di exécuté muy président Mame Alsane moom jubal jubbanti damay wax ne si moom la oñña ko waaw parce que bëggul daray
lu tardé bëggul dara lu ñaaw na accéléré rek liggéey bi moom nañ ko liggéey ndax fi ñu toog nii exemple la si fi ñu toog nii ñaari at si ginnaaw amul woon kon loolu tey moins de 18 mois 16 mois taxawal nañ lii kon loolu sant yàlla la kon ñu ngi leen di ñaanal yàlla bëgg nañ nag imaam nga defal ñu appel kuy ñëw si jumaa ji na joxe 1000 francs wala lu ko néew parce que dañ bëgg àjjuma tey jii gars yi commencé joxe àjjuma bii di ñëw ñu dàbbaliwaat parce que jàpp naa ne loolu it dina am solo lool soxna madame Samb ñu bàyyi la nga woote si benn minute soxna Kumba it même chose incha allah. waaw woote bi moom maa ngi woo sama mbokk waa Calabas yi man waa Calabas yi laay woo di si jiital la présidente Anta Samba Gueye di oo comme Calabas yi bëri na macha allah am na 52 Calabas Calabas bu nekk membre bi mat na 150 membres léegi nag comme 150 membres yooyu nag ku si nekk bu joxe woon sa 100 francs sax affaire bi dina takku kon nag maa ngi oo Calabas yi yëpp di oo Yoff gépp di oo jigéen ñëpp nag jigéen ñi moom fu ñu nekk duñ fa nekk ci ginnaaw waaw dama bëgg nag jigéen ñi yéen ñëpp chaque jour fu ngeen di jiitu yéenay jiitu chaque jour bàyyi góor ñi si ginnaaw ñun nañ jiitu sa kaw sa kanam rek maa ngi oote ñëpp rek ok jërëjëf waaye maa ngi leen di sant di leen gërëm di gërëm waa plateau bi yëpp nag mais kontaan naa xalaatuma woon bokkaax ñi plateau merci beaucoup. joxal ma madame Diir moom it mu woo bailleur de fonds yi. waa gis nga merci beaucoup Imam jërë ngeen jëf ci fii madame Samb daaneel rek laay commencé muy contentement bi bu rëy bu kawee suñu njort sax ci bokk ak ñi ñu bokkal plateau bi te ñu suñu ay kilifa waaye di woo bàjjenu gox yi nga xam ne ñoo nekk ci commune d'arrondissement waaye di woo tamit bàjjenu goxu district ouest yëpp laay wax parce que district ouest mooy tànk de Imam district ouest ci côté sanitaire Ngor la Wakaam Yoff Liberté 4 ci ñun la bokk Sacré-Cœur VDN ci ñun la bokk Mermoz ci ñun la bokk ak Cité Diamalaye Ouest Foire Nord Foire te fu ci nekk am na bàjjenu ko kon bàjjeni ñun tam ñun li ñuy doon jëlee ci solidarité ñun dañoo am habitude dinañ génn ci suñu ay suñu stuut mais tamit dañuy ngàdd suñu leket dellu ci population bi nga xamante ni seen i soxla la ñu nekk amul nag ku bokk ci Calabas ak ku bokk ci Calabas ñun Calabas yeeg imam yeeg comité de gestion yi ñëpp dañuy ñëw sotti ci ñun bis ba nag bëgguma benn bàjjenu gox raté ko bàjjen yëpp lañ ci woo bëgg nañu xam tamit ndax dañuy exiger tenue blanche ou pas parce que ñun moom blanc mooy suñu symbole bàjjen yi bu ko defee kenn ku ci nekk rek soo ñëwee sol sa yére bu weex ñu ñëw wuy si imam yi 15h la mais bëgg nañ 14h fekk fa bàjjenu gox yëpp waaye di woo jigéenu Yoff yi yëpp aussi parce que li ma wax rek lii ci plateau bi rek defe naa ni wane na xar kanamu bis ba nan la nar a mel te li ñuy defal lan la ñuy liggéeyal muy néegu yàlla liggéeyuñu lu ko ëpp solo te buñ ci jógee ba jumaa ji yegg ñun dinañ indi suñu proposition ñun tamit incha allah ndax ci solidarité rek la ñuy dox suba ba ngoon jot ñu ngi leen di sant di leen gërëm di remercier aussi borom télé yi nga xamante ni fu suñu kàddu ak suñu làmmiñ mënul egg ñoom dinañ ko fa tasaare au niveau international ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen jaajëfal baax di gërëm imam Makhtar maam Alaaji monsieur Thiom bi nga xamante ni woo nañu ñun ndawi Yoff rek lañ su ngeen ñëwoon léegi bu soobee yàlla suñu fekkee ci disponibilité bi dañuy dikk wuy si leen incha allah rabbi di nuyu monsieur Ndiir nag di ko jaajëfal bu baax jege yaay ma saar naaru yaay jongam Ndiir parce que su ma bàyyil woon du ma ñëw ak lu ma bëgg ñëw nag maa ngi koy sant bu baax monsieur Ndiir Elimane jërëjëf yow tamit ak waa kër gi merci beaucoup waaw foofu lañ koy daaneel mënul ñàkk. aywa madame Samb jërëjëf macha allah Kumba kontaan nañ vraiment amati nañ mbégte di bokk ak yéen plateau di leen ñaanal yàlla rek yàlla dooli leen sàmm dooli leen aar seen mouvement yi ngeen nekk di si yëngatu yàlla dugal ci loxoom gën ko yokk incha allah barkeelal leen seen njaboot ba ngeen am ñu leen aawu si liggéey bi incha allah ñu leen taawu macha allah imam kon mu ngi noonu directeur école yi bëgg nañ woo ñëpp ñu def sensibilisation si école yi xale bu nekk buy indi juróomi dërëm sax ndax damay dégg ne bi ñuy Sénégal waree football fii Coupe d'Afrique gars yi noonu lañ doon def di cotiser waaw 86 waaw loolu boobu xale bu ndaw laa wante lii nag jumaa ji moo soxla jumaa yi Yoff moo soxla wax naa ne liggéey jumaa fekkee ko yombul kon boo ko fekkee góorgóorlu sa dërëm dugg ci kon directeur école yi ñu ngi leen di woo ku nekk daal na def liggéey boobu sa école loo fa am muy fukki junni muy tonne ciment nga indi ko bu ko defee liggéey jumaa ji ñu faysal si li ñu naan faysal loolu lañ bëgg a jeexal ci liggéey jumaa ji bu ko defee ne ñu jublu ci leneen ndax man jàpp naa ne Yoff mën na sumb clinique boppam
mën na sumba hôpital boo xam ne Yoff moo ko tabaxal boppam moom ko di si faj nit ñi gratuitement ñu koy doxal ndax jumaa ji ku ko gis xam ne li fi dugg mat na plus de 250 millions jëm kaw te loolu tabax na hôpital di dem sama xel day dem si suñu waajur ja Massamba Mbeng li mu fi def si alal toll na si ay 70 millions si jamonoom macha allah liggéey bi nga gis gars yi di si def macha allah di si def benn fugu di ñaan yàlla daal nañu jàpp xam ne liggéey bi fekkee ko yombul ku ko fekkee nag da nga si def sa wërsëg def si sa alal imaam nag yow ñu ngi lay sas vraiment nga woote ndax vraiment bëgg nañ sa kàddu fu mu yegg wax fa dëgg macha allah laf cet waaw laf cet macha allah bëgg nañ daal waa Yoff génn ñëw si cérémonie bi ñëwaale indi seen participation bu ko defee liggéeyu jumaa ji moom kenn dootu ko waxati ndax yàlla dogal na maire Dakar may nañu ay pavage war nañ mën a pavé fi nga xam ne fa la ñuy jullee néew noonu ak minbaru jàkka ji loolu incha allah loolu sotti na waaye clôture jumaa ji mur boobu yëpp dañ ko war a defar def si aluminium bu taaru def si ay marbre si kaw ñu finir ko loolu yëpp incha allah ay moyens la te soxla nañu xaalis yàlla dogal na daaw conférence bi lu mu dee amoon nañ 35 millions liquide ci jour bi ren nag suñu objectif 35 millions la war a doonaat wala jëm kaw waaye waru ko yées di wax ne Yoff nañu génn ñëw liggéey seen juma buñ si xaar kenn